bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim bismillah ñu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala ci tontu laaj fi ci torot mu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj lan moo di yahud ak li ñu tuddee nasaraan te moo di an naswara al yahud day mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yonentu yàlla Muusa lañu topp alquran nee na la tajidanna ashadda annaasi cadaawa lilladina aamanu alyahud da ngeen fekk ne ñi gën a bañ jullit ñi ci kaw suuf mooy yahudi ay pas-pas yu bon lañ yore moom la ñuy wax juif dañu féete ci côté Israël fa la ñu ëppee doole waaye bari nañ ci àdduna bi léegi ña nga xam ne dañuy wax ne ci diine joojee la ñu nekk te ca dëgg-dëgg sax diine amatu ca waaye ñoom dañ caa ngoy rek nekk ci ay caaxaan ak seeni xalaat yoo xam ne ñoo ko sosal seen bopp ñooñee la ñuy itolaax baatub al yahud nag baaxoon na jamono yonent yàlla Muusa moom ay saxaaba la ñu woon ay jullit lañu woon waaye bi fi yonent yàlla Muusa jógee yonent yàlla Isa ñëw ñu sant leen ñu topp ko ñu bañ ci la ñu continuer ba léegi ni nga xamee ne nasaraan yi mooy chrétiens yi ñoom it diine la woon ju wér diine joo xam ne yonentu yàlla Isa la ko yàlla yónni woon incha allah mu di ko incarné ba mu fa jógee moom it ñu ne leen yonent bu fi jógee boo yonent bu bees ñëwee bàyyi leen la ngeen nekkoon xam ne yëf yi soppeeku na topp leen yonent ba ca tege ñu lànk ndax ñoom ñaar ñëpp ci ak réer lañ nekk bu dee nasaraan olof moom na li tax mbokk mi laaj sax neen da ngay dégg ñu naan nit ñi naan nasaraani ak nee na day dégg ñu ne sëñ Tuubaa nee na bañ ab tubaab day na jaamu yàlla loolu du wax ju wér loolu du wax ju wér tubaab aw xeet la rek mi ngi mel nga ne olof wala pël wala nangam kon nag du ak maandu nga ñëw fekk aw xeet nga leen bañ leen doy na ak jaamu yàlla te xeet woo am na ñu baax am na ñu bon am na ay jullit am na ñu du ay jullit xanaa ab jullit kenn du ko bañ ci misaal tubaab yi ñi nga xam ne ay jullit lañu te di ay tubaab mooy borom der yu weex yi olof moom bu tuddee tubaab rek li mu ci jublu mooy borom der bu weex moo xam anglais la wala allemand la wala yu mel lu mën a doon. am nañu ay jullit yor seeni jàkk di julli di góorgóorlu nekk ay chinois ñee nekk ay nangam bari nañ ay xeet kon nag ñooñu deesu leen bañ Sëñ Tuubaa nee na wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidal kaafira lil kufraani jullit da nga koy bëgg rek ngir nekk gam nekk jullit moo xam nag tubaab la wala séeréer la wala pël la kon nag xëy na bañ kudul ab jullit bañ ab yéefar xanaa loolu moo gën a jub bu fekkee ne mën nañ koo waxee noona incha allah kon baatub nasara alquran andi na ko bim ne la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku dajaa teg ne wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara buñ ne am nasaraan li ñu jublu mooy koo xam ne day diine woo diine chrétien kooku am nasaraan la fi ne ñi nekk Sénégal gi nekk ay sénégalais di ay pël ki séeréer ki wolof te ci diine chrétien lañ nekk ay nasaraan lañu waaye olof nag moom ñaare dañ comme tubaab yi lañ xamoon dañ ne tubaab yi lañ daa tuddee nasaraan nga xam ne dañuy jaawale baatub tubaab ak baatub nasaraan nit ki mën naa nekk ab tubaab te fekk ab jullit la bokku ci nasaraan nit ki mën naa ñuul kukk dégg nga bokk Afrique bokk nangam te tiwul am nasaraan kon nasaraan diine lay doon ju ñuy bokk rek ku ca mën a bokk nag ak der boo mën a yore rek am nasaraan ka ku ca bokkul nag nekk ab jullit nga doo ko Sëñ Tuubaa moom bu dee liñ gis mu bindal ko boobu dane bañ bokkaalekatu yàlla xilaa u sawil ishraaki si xat li xayrina wala boog lii xaada kullama rajawtu nee na bokk na ci li ma am lépp lu ma ko may rek mooy bañ gi ma bay ñi nga xam ne dañuy xas yàlla ak di ko saaga ñiy bokkaale yàlla saa borom subhaan bañ leen nee na lu ma am rek bokk na ci loolu moo ma ko may
léegi nag dangay gis ñoo xam ne moom ay xarit lañ leen jàppee parce que lan dañ leen amal njariñul adduna kese wallahu taala a'lamu sawaab. bismillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa am ay tubaab yoo xam ne dañoo teg seen xaalis di financer ay nit ni ki ñi nga xam ne dañ doon tukki mu jaarut yoon immigration clandestine dañ leen di delloo si bu ñëwee defal leen formation financer leen mu ne waaye financement nag amul benn intérêt dañ leen koy dimbalee ndax dagan na mu def ko tontu li mooy waaw dagan na nga def ko maadaama amul dara lu ci l'islam di tere rek loolu moom amul solo financé ko tubaab bi financé du ca dara incha allah comme daal moom du riba buñ leen lebal naa ne su ma la lebalee benn nga fay ma nangam incha allah su boobaa loola dagan na. laaj bi ci tege mbokk mi ne ñu bare bu imam xutba ba toog avant muy jugaat di xutba dañuy tàllal seeni loxo muy laaj ndax daa am ñaan gu ñuy def wala dañoo war a wax amin déedéet waruñoo wax dara dañoo war a toog ne tekk dong di xool imam bu jugaatee tàmbali xutba ñu di ko déglu foofu santaane wuñ fa ak ñaan santaane wuñ fa dara loolu nag ñenn ñi ñu ci bari njóobeen ni dañuy réerandoo rek dañuy réerandoo ñenn ñet li leen di xaw a nax moo di imam xam nga buy xutba dañoo sopp bu xutba bi demee ba jeex xutba mooy wax ak nit ñi di leen digal lu baax di leen tere lu bon wax dëgg yàlla moo tax nag waxoon ko ci olof daal wax dëgg moo gën comme nit ñi réer nañ réer goo xam ne da ngay xutba sax di wax ak ñoom ñu naan amin wax dëgg yàlla matoon na nag di ko def ci wolof doonte loolu débat la boo xam ne gaa yaa ngi ci waaye daal di ko def ci wolof defe naa Cheikh Ahmadou Rafahi jàkkaam ji bokk na ci li tax nit ñi di ko bàyyi xel di jégg ay jumaa di fa dem mooy day wax lu nit ñi xam day wax lu nit ñi xam wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmi saa borom neen du ma yónnee kenn ci aw nit muy wax ak ñoom lu dul ne day wax ci seenu làng kon nag wax dëgg nit ñi di wax tiim ay nit làkk arab ba doyal nit ñi naan amin ñi xamul lu mu doon wax jamono yi ñu nekkee njaareem ndeysaan benn imam bu mag mu ñuy wax Baay Xalifa Lo yàlla na ko yàlla dolli yërmande bu masaan di xutba ba yax fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarah wa man yaamal mithqaala darratin charran yarah nit ñi dañaan amin xam nga loolu tooxi doona la moo tax na wax dëgg jot na nag ñu waxtaan ci di ko jéem a def ci wolof ndax buñ ko doon def ci wolof kenn dox amin ndax nit ñi li ngay wax danañ ko xam kon diggante ñaari xutba yooyu bu imaam toogee rek naan tekk rek imaam moom du wax dara danaan tekk dong bu jugaatee nag ñu dégluwaat ko waaye bokk na ci liy nax nit ñi mooy imaam bu xutba ba ca jeexeentul xutba ba nga xam ne li mu doon wax ak nit ñi jeex na léegi nag dañoo sopp mu ñaan bala moo noppi ñaan googee nag bu koy ñaan incha allah moom mën nañoo wax amin léegi nag moo tax ñi jëngut dañuy def ne kon ñaan xutba bi yëpp ak ñaan la woon fekk xutba bi da doon wax ak ñoom di leen digal lu baax di leen teeral lu bon di leen fàttali ba mu dee ba xutba ba jeex nag mu ne yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin maanaam daal yàlla na yàlla jéggal leen te jéggal ñu te jéggal jullit ñëpp su ko defee nag ñi dégg arab daal ne amin ña ca des njóobeen yi daal di réerandoo defee nag jëmmi xutba bi ak ñaan la woon gu imaam doon ñaan kon imaam bu xutba ba toog neel tekk rek incha allah foofa du ak ñaan gu ñu fa santana bala boog jàngaguma benn téere ñu bind ne bu toogee dee leen ñaan nangam déedéet jànguñu ko ci sunna si yonent bi jànguñu ko ci saxaaba yi kon daal bu imaam toogee incha allah neel tekk bu jógaatee di xutba nga continuer sag déglu rek loolu rek mooy lañ fa santaane teewul nag ñaan wutaluñ ko barab ne barab bi bu fa kenn ñaan dañ ko tere wa dañ ko def nangam ka nga xam ne nag daa sukkandikoo ci dara niki mu jàpp ne bisu ajuma am na heure buñ cee nangu ñaan man jàpp naa ne heure bii la wala nangam tax mu defa ñaan kooku mbirum boppam la waaye daal li ñuy digal nit ñëpp moom du bu imaam toogee na ngeen nangu ñaan wala nangam déedéet wallahu taala a'lamu sawaab. bismillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj imaam yi bu ñuy xutuba ajjuma yet wi ñuy sukkandikoo lu ko waral mooy day sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko def ñu jëlee ko ci moom jëlee ko ci ay saxaabaam naka nu ba keroog mu agsi ci ñun loolu rek la. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj feetu chrétien ngi leen ci ndokkel kooku moom tey def nañ ci benn vocal ci li ma ta xam wax nañ lépp lu aju ca loola mbokk mi laaj mën nañu jël vocal booba jox ko te mooy wax nañ ne loola dafa xaraam ndax la ñuy màggal mooy kuñ wax ne doomi yàlla la ñu ne bis ba mu juddoo woon daa dellu si ñu di ko màggal nga di leen ndokkeel ci seen bokkaale googu yàlla nañ ci yàlla musal. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj jigéen ju gis dereti mbaax nga xam ne dañ koo teree laal alxuraan ak di ko jàng lu dul ne ngant ni ki kay jàng ak misaal yi ñu ca joxe woon mën na ndax kon mën na koo déglu waaw mën na ko déglu alxuraan moom di su ko tere kenn ku mën a doon. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj
liñ doon leeral ci wàllu bokk bay loolu mbokk mi sax nee na laajoon na ko ba ñu tontu ko waaye da koo rëcc su ko defee nag ñuy gën a bàyyi xel ci bind yi ñu fiy jàngale ndax tontu ak ni mu méttee nga jël sa tontu ba noppi nit ñëw ne waaw dama ko supprimer léegi maa ngi koy laajaat xam nga loolu dafa xaw a oyof lool kon nañ koy jox yitte ni kiy tontu ni mu koy joxe yitte di ko bàyyi xel incha allah ak li muy doy di dëgg yàlla yow mi góorgóorlu nag ba dugal sab laaj bañ tontu ko garder ko denc ko ci dencukaay yi léegi bari na telegram yi lépp am na boo ko soxlawaatee jël ko waaye ñu tontu ab laaj ba noppi nga supprimer ko ñu ne waa dama ko supprimer ku ma ko mën a yëtaat loolu daal day xaw a ndur ak ñàkk yitte woo ñu bàyyi ci xel kon xanaa beneen na bàyyi ba jeneen jamono mu laajaat ko bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne lu mel ne bitim réew bu xeeti Noël yeeg yooyu feeti chrétien yi bu ñëwee dañuy faral di leen jox ay cadeau te cadeau ya day am sàngara muy laaj ndax mën naa jël sàngara sax may ko mbokkum may ko tubaab yi nga xam ne ñoom duñ ay jullit pour ñoom ñu mën koo naan loolu boo ko defee mooy joxe nga sàngara ñu naan ko boo ko defee mooy yow yaa jël sàngara jox ko nit mu naan ko lu mu am ca bàkkaar ba rek da nga ko cay am sàngara dee su ko jox kenn mu di ko naan wala taawanu ala al ithmi wal udwan naan sàngara daa bokk ci bàkkaar yi gën a ñaaw bàkkaar yi gën a màgg yonent bi neen ab jullit sax buy naan sàngara jamono ji muy naane dañuy rocc ngëm yàllaam yal nañ ci yàlla musal nga ne bu ca faatu woon wala iyaasu billah yal nañ ci yàlla musal léegi yow nga jël sàngara jox ko nit mu naan mooy da ngaa jël paaka jox nit ne ko jamal nit mu jam ko wala nga jël dara loo xam ne fetal nga nit ki ne damaa bëgg a agressé nga jël fetal jox ko ne ko agressé ku bëgg a naan sàngara bëgg a def mooy yàlla nga ne ko am naanal awalan cadeau yooyu ci boppam waree su koo nangu buñ la joxee cadeau bi li mu jublu mooy day màggal kum jàpp ne doomi yàlla la bis ba mu juddoo woon lay màggal tax mu jox la cadeau yow jullit bi kon gàntal ko ne ko ñun suñu diine mayuñu ñuy nangu cadeau yi bu fekkoon ne anniversaire am lay kii wala yu mel noonu yi nga xam ne xëy na mbirum adduna la loolu ayut kon su boobaa bu la joxee cadeau sàngara am ci danga naan ko ubbil mu ubbi nga ne ko jëlal sàngara si lii suñ diine dañu ko mayut li ma jaaxal daal mooy lan moo tax jullit ñi mënuñu am ful la ju toll ne leeral ñiñ bokkulu diine lii sama diine la damaa tere nangam lu tax ñu am ci complexe lu tax ñoom la leen seen diine may ñu nekk ca di ko jëfee ba mu jeex yow jullit bi rus ngaa taxaw ak ñoom am nga kersay taxaw leeral ne lii sama diine fii la ma yem loo lu tax loolu dama ko rusoon dama ko def naa ana yàlla lu ñu yàlla jaralati léegi kon bu nee ba ab jullit ñu mën laa jox sàngara nga di ko jël te doo la mën a leeral kii rus nga ko ana yàlla mu rus nga ko wala rusoo ko rus nga ñaari malaaka yi nekk sa mbagg yi boo léegi bu la yàlla duma ci bàmmeel kookee nga rusoon lu mu lay jariñ foofa yàlla na yàlla jéggal ñëpp ab jullit day fier ci lim nekk loolu bu ko defee ñi nga dëkkal di ay tubaab yoo xam ne gëmuñu yàlla dañ naan kii de wax dëgg ku pratique la loolu mën naa dem ba tax ñoom ñu tuub mais buñ la gisee parce que tubaab bi dañuy gëstu buñ gisee ne diine l'islam day tere sàngara day tere di ko joxe day tere nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy tere sàngara daa wax ne yàlla rëbb na ka koy naan ka koy xelli ka koy jaay kay bind facture ka koy yëpp ci kees kay dem ñëpp la ci boole kon julli bi jël sàngara ñu jox ko mu jël ko ngir lan ragal naa wax diineem daa complexé wax na sama diine nangam kon julli ñi nekk bitim réew na leen wóor na ñoo fa représenté l'islam ñoo fa représenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen doxin seen waxin seenu jëflante bu ñaaw wala ñàkk fayda wala complexe buñ fa wane ba tax tubaab yi xeeb l'islam danañ ko lay ak jullit ñëpp ci ëllëg yomal xiyam jullit bu nekk amal nañ la xaq kon nag tubaab yi ñu yeewu lañ dañuy gëstu mboolem lu la sa diina tere mën nañoo gëstu ba xam ko buñ ko defee ak yow nga nangu ko nag danañ xam ne kii de daa wax ne ab jullit la nii wala boog mu ñëw ne ñii de seen diine ji du diine dara dañ koy wax nii ci kaw rek waaye duñ ko jëfee kon nit da ngay am fulla ju toll ne leen lu ci nekk bu feet ñëwee ne ko lii kat ñun kat l'islam dañoo sant ne ñun am nañ suñu feet yéen am ngeen comme seen feet ñëw na baax na def leen seenu feet waaye ñun dañuy xaar rek suñu feet jëppiwu ma ko dara nag nii rek la demee bu la joxee cadeau ci yeneen jamono ki anniversaire wala dañ ko doon takk wala yu mel noona nga ubbi bu fekkee sàngara ja nga ne ko lii moom duñ ko laal waxuma sax di ko waaye duñ ko sax laal suñ diina dañu koy tere parce que tubaab yi xam nañ sàngara ni mu bone su ko defee loolu bu yàgg dara wax ne kii de ku dëggu la loola mën naa tax mu ne ñii de seen diina ji diina ju rafet la ndax gis naa ne lépp lu bon duñ ko jege duñ ko laal loola mën naa tax ñu gëm waaye jullit yoo xam ne dañoo complexé ba nga xam ne dañuy jël seen diina sànni ci àll ba ngir bégal ay nit rek complexé loola dana tax ñu xeeb l'islam yàlla ñu ci yàlla musal te kon kookee moo tilimal derob l'islam kon benn waroo jël cadeau bi bu fekkee ne
feet gu ñuy bokkaale yàlla moo tax ñu jox la ko moo tax ñu jox la ko bu fekkee geneen feet la gu bokkut ak loolu wax na mbirum adduna yi kese la du mbirum diine buñ la ko joxee bu fekkee sàngara da ca ànd na ko jël nga jël la ca des parfum yi wala yu mel noonu bu la neexee mën ngaa jël waaye sàngara sa doo ko mën a jël boo ko jëlee ba noppit te xamoo ko woon boo demee si kër gis na sàngara doo ko sañ a jox kenn doo ko sañ a maye doo ko sañ a jaay da nga koy tuur ca duus ba sànni biteel ba waaye doo ko sañam boo ko joxee rek mi ngi mel ne jënd nga sàngara jox ko nit mu naan yàlla nañ ci yàlla musal wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu fekkee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj jilsatul istiraaha maanaam daa gis ñoo xam ne loolu tontu woon nañ ci laaj bi waaye mbokk mi waxi borom xam-xam la ciy laaj jilsatul istiraaha mooy am na ñoo xam ne boo jullee ci misaal première rakk wala ñetteelub rakk nga xam ne foofa boo sëggee sujjóot sëggaat sujjóot boo siggiwaatee amul toogaay da ngaa war na ñokket jóg taxaw am na ñoo xam ne ñoom dañuy toog doo ko jóg loolu ak wuute la diggante waram xam-xam yi am nañ ci ay wax waaye jàppal ne wax ja gën a dëgër nag mooy foofa amul ab jotaay bu ñuy toog daal lii rot ci xadis daanaka waxee jumhurul fuqaha mooy foofa amul ab jotaay kenn waru faa toog boo siggee da ngaa war a jóg taxaw teewul nag lenn ci waa kër Shafii imaamu Shafii rahmatullahi alayhi wa alayhim jamian teewul am nañu ci am ay tegtal yu ñuy sukkandikoo waaye daal li gën a wér daal mooy nee ñu gisuñu woon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def te nekkul jotaay bu ñu miin wallahu taala a'lam bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj ku takk nday waaye jotagu da séq ak moom dara ndax mën na koo fase takk doom tontu li mooy waaw mën na koo fase takk doom incha allah donte loola lu ñaaw la bu dee nag ku takk doom gannaaw ba mu gis yaay doom moom boo ko xasee ba takk rek yaay daan na lay xaram fa saasa donte séqagu leen dara kon ñaar yooyu la mbokk mi doon laaj moom noonu rek la demee bu fekkee daal na ngaa takk yaay daal waaye jotagoo séq ak moom dara wéet sax jotagu leen ko def bu ñu nee séq moom dara bu la yaakaar ne nag mooy jote ci sawukaay rek déedéet lépp loo xam ne xeetoo bànneex la lu ñu mën a bànneexoo diggante jëkkër a jabar bu ñu xasee ba dox rek doom ja xaraam la waaye bu fekkee jotoo ko gis sax wala boog dañ la ko may nii rek jotoo ko faa dem jotoo séq ak moom dara lu mu ndaw ndaw su boobaa mën nga koo fase takk doomam waaye boo xasee ba takk doom nag incha allah doonte takk dong la doonte jotu ko gis sax incha allah yaayam dalay xaraam loolu mooy li ñu sukkandikoo ci yoonu al imaamu Malik rahmatullahi alayhi incha allah wa ummahatu nisaikum ak seeni yaayi soxna bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi laaj julli goo xam ne da ngay julli ba noppi jël tuyaaba ja may ko ku faatu daa ngay dégg ñoo xam ne ñaan nga jullil néew bi déedéet am néew kenn du ko jullil néew moom ñaara am da nga koy jullee mooy ñaanal ko yàlla wala ba nga julli ngir yàlla boo na nga ñaan yàlla joxal la tuyaaba ja yàlla nangu ko te joxal la ko waaye kenn du julli ngir kenn yàlla rek la ñuy jullil mu ne ndax daa am heure bu ñu naan heure bii nga koy def déedéet loolu de amul benn heure incha allah bu la neexee jërul nga ci takk yenn saar donte léeg-léeg nga gis ci yenn téere mag ñi ñu ne ko jàng saar nangam loolu seeni mag ñooñu seeni ijtihaadaat lay doon waaye daal li wér ci borom xam-xam yi mooy naafila la rek julli googu moom naafila la mi ngi mel ne yeneen naafila yi ngay naafila rek moom daal heure boo nekkee ci waxtu wu dagana naafila bi jant bi fenkee dégg nga ba keroog nga julli takkusaan bu noppi diggante boobu mën nga ko fi guddi gi yëpp mën nga ko ci boo yéene rek suñ borom maa ngi fas yéene julli ñaari rakka wala julli ñeenti rakka incha allah ngir defal ko hadiya sama mbokkum jullit mais sama yaay wala sama nangam saar yoo ca jàng rek baax na su ko dee boo sëlmalee nga ne suñ borom julli gii day dama ko julli ngir jox ko hadiya mu dem ci sama bàmmeelu waajur wu jigéen yàlla nanga ko nangu te yónneel ma ko tuyaaba ji su ko defee li ci des nag mbirum suñ borom la wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu fekkee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj jilsatul istiraaha maanaam daa gis ñoo xam ne loolu tontu woon nañ ci laaj bi waaye mbokk mi waxi borom xam-xam la ciy laaj jilsatul istiraaha mooy am na ñoo xam ne boo jullee ci misaal première rakk wala ñetteelub rakk nga xam ne foofa boo sëggee sujjóot
siggi sëggaat sujjóot boo siggiwaatee amul toogaay da ngaa war na ñokket jóg taxaw. am na ñoo xam ne ñoom dañuy toog doo ko jóg loolu ak wuute la diggante waram xam-xam yi am nañ ci ay wax waaye jàppal ne wax ja gën a dëgër nag mooy foofa amul ab jotaay bu ñuy toog kon daal lii rot ci xadis daanaka waxee jumhurul fuqaha mooy foofa amul ab jotaay kenn waru faa toog boo siggee da ngaa war a jóg taxaw teewul nag lenn ci waa kër Shafii imaamu Shafii rahmatullahi alayhi wa alayhim jamian teewul am nañu ci am ay tegtal yu ñuy sukkandikoo waaye daal li gën a wér daal mooy nee ñu gisuñu woon daal yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko def te nekkul jotaay bu ñu miin wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj ku takk nday waaye jotagu da séq ak moom dara ndax mën na koo fase takk doom tontu li mooy waaw mën na koo fase takk doom incha allah donte loola lu ñaaw la. bu dee nag ku takk doom gannaaw ba mu gis yaay doom moom boo ko xasee ba takk rek yaay daan na lay xaram fa saasa donte séqagu leen dara kon ñaar yooyu la mbokk mi doon laaj moom noonu rek la demee bu fekkee daal na ngaa takk yaay daal waaye jotagoo séq ak moom dara wéet sax jotagu leen ko def bu ñu nee séq moom dara bu la yaakaar ne nag mooy jote ci sawukaay rek déedéet lépp loo xam ne xeetoo bànneex la lu ñu mën a bànneexoo diggante jëkkër a jabar bu ñu xasee ba dox rek doom ja xaraam la waaye bu fekkee jotoo ko gis sax wala boog dañ la ko may nii rek jotoo ko faa dem jotoo séq ak moom dara lu mu ndaw ndaw su boobaa mën nga koo fase takk doomam waaye boo xasee ba takk doom nag incha allah doonte takk dong la doonte jotoo ko gis sax incha allah yaayam dalay xaraam loolu mooy li ñu sukkandikoo ci yoonu al imaamu Malik rahmatullahi alayhi incha allah wa ummahatu nisaikum ak seeni yaayi soxna. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi laaj julli goo xam ne da ngay julli ba noppi jël tuyaaba ja may ko ku faatu daa ngay dégg ñoo xam ne ñaan nga jullil néew bi déedéet am néew kenn du ko jullil néew moom ñaara am nga da nga koy jullee mooy ñaanal ko yàlla wala ba nga julli ngir yàlla boo nobee nga ñaan yàlla joxal la tuyaaba ja yàlla nangu ko te joxal la ko waaye kenn du julli ngir kenn yàlla rek la ñuy jullil. mu ne ndax daa am heure bu ñu naan heure bii nga koy def déedéet loolu de amul benn heure incha allah bu la neexee jërul nga ci takk yenn saar donte léeg-léeg nga gis ci yenn téere mag ñi ñu ne ko jàng saar nangam loolu seeni mag ñooñu seeni ijtihaadaat lay doon waaye daal li wér ci borom xam-xam yi mooy naafila la rek julli googu moom naafila la mi ngi mel ne yeneen naafila yi ngay naafila rek moom daal heure boo nekkee ci waxtu wu dagana naafila bi jant bi fenkee dégg nga ba keroog nga julli takkusaan bu noppi diggante boobu mën nga ko fi guddi gi yëpp mën nga ko ci boo yéene rek suñ borom maa ngi fas yéene julli ñaari rakka wala julli ñeenti rakka incha allah ngir defal ko hadiya sama mbokkum jullit mais sama yaay wala sama nangam saar yoo ca jàng rek baax na su ko dee boo sëlmalee nga ne suñ borom julli gii day dama ko julli ngir jox ko hadiya mu dem ci sama bàmmeelu waajur wu jigéen yàlla nanga ko nangu te yónneel ma ko tuyaaba ji su ko defee li ci des nag mbirum suñ borom la wallahu taala a'lamu sawaaba. bismillah mu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj liggéey ci banque boo xam ne dañuy dundee riba dañuy jëfandikoo riba loolu moom ko ne xam na ne dëgganut banque boo xam ne riba la ñuy jëfandikoo banque tubaab bi foofa liggéey fa ci ab jullit dëgganut lu tax ndax riba ba yow yaa koy signé bu nit ñëwee di jëflante bu am riba mook banque bi yow yaay signé yaa fay liggéey yaay bind yaa koy seede yaa koy def lépp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na lekk katub riba ak mboolem ku bokk ca jëflante ba ak ka koy seede ak ku koy bind ak mboolem ñu ca aju kon nag mooy liggéey ci banque boo xam ne riba la mënoo ca dara faaw da nga liggéey ci riba da nga ci dund ci lañ lay faye lu bare dana ci nekk ak doon même bu fekkoon sax garde donc nga fay def moo tax xeetu kuréel yi nga xam ne dañuy toppatoo wàllu xew-xewi jamono maanaam daal bu liggéey bu bees xewee ñu di ko jéem a dëppaleeg lislaam ñoom ñëpp daje nañ ci ne banque bi bu fekkee ne day jëflante riba su waa dëgganu ci benn jullit mu di fa liggéey ak anamu liggéey bu mën a doon nag donte yow nee nga man sama yow néew ci riba ba ci ordinateur laa nekk di defar gestion beeg defar nangam wala garde laa fa su boobaa loola du dagan lépp loo xam ne lu xaram la
kuréel ba koy def ab jullit bëgguñu ko faa seen wallahu taala alamu sawaaba bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne imaam da koy jiite mu gis ne tànkub imaam tooyut nu muy def na ko wax bu ko mënee fittasu bu ko mënee dégg baax bu ko mënut mu ne ko imaam sa tànk bi tooyut amoo njàpp su ko dee imaam génn incha allah wuutal keneen dañuy wax ne bu fekkee waxu ko nag moom incha allah nit ña ca des ñoom seen julli dana wér waaye moom ak jullem du baax wallahu taala alamu sawaaba laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa feebar boo xam ne mënta julli loolu tontu woon nañ ci incha allah ba tontu xam naa mbokk mi daa digluwul tontu yi kon nag nañu ko jéggal rek incha allah day bokk ci ñi nga xam ne moom dëgg dañuy laaj ab laaj nga tontu ko ba noppi duñ toppatoo laaj ba ñëwaat di la ko laaj loolu day wane ak ñàkk yittewoo kon laaj boobu mu jéggal ñu ko bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne ku takk soxna soo xam ne du ab jullit te bu nekkul ab jullit chrétien rek la mën a doon wala juif ñi di ci bàyyi xel ñi takk ay soxna nañ ciy bàyyi xel bu fekkee ne ka ñuy takk du ab jullit dañ ciy sart ne faaw day nekk ci diiney chrétien wala diiney yahud mooy juif yi bu ko doonul rek doo ko mën a takk muy xeetu ñi gëm amul diine mu ne kooka bu ca doom juddoo doom ja atte bu muy yore xanaa atte baayam lañ koy atte ba keroog nag yàlla dogal bu màggee tànn ñu jàppal ko lam tànn ngay atte baayam nag lañ koy atte bu faatoon ci ak ngone atte baayam lañ koy atte bu dee laaj bi nga xam ne moo ca tegu mbokk mi laaj ne nit ku bëgg a tuub kan moo ko mën a tuubal xanaa jullit yëpp war nañ ko man jullit yëpp war nañ ko man xëy na nag la gën mooy ñu dem ci borom xam-xam waaye daal bu fekkee nit ki daa ñëw ne man kat seet naa damaa bëgg a tuub ca saasa moom sako baadi rek yow bala ngaa dem fenn sako baadi seede yi moom na tuub ba noppi ndax xam nga ginnaaw bi boo naan ko nañ dem ci sëñ diw wala nañ dem ci imam diw bu génnee ci télé oto fil ko dafa faatu ci yéefar te yaa ko teg ndax ba baadi moom li fekk donte yéene woon na ko ci xol bi te waxagu ko tamit loolu du tax ñu mën koo jàppee ab jullit dañ koy faawu nga tudd baadi seede yi kon nag bu ñëwee damaa bëgg a tuub nga ne ko xalaat nga ci baax nangam mu ne waaw nanga sako baadi seede yi ne ko neel ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga ne ko ashhadu anna muhammadan rasulullah mu wax ko bu ko waxee nag léegi dugg na ci lislaam jeex na léegi ab julli la mook julli yëpp a yam su boobaa nag bu fekkee kooka am na xam-xam mu wax ko baadi li muy tekki dëgg-dëgg ak pas-pas bi muy làmboo ak naka la ñuy gëmee yàlla ak lu ci aju ak ku dugg ci diine ji lan moo ko war ci laab ak julleeg ya ci aju di ko jàngal ndànk-ndànk bu fekkee kooka amul xam-xam na ko sa baadi seede ci lu gaaw bu noppee na doo ko yóbbu ci borom xam-xam da ko kii kat dafa tuub incha allah xam naa ñëkkul luñ ko war a leeral ci diine ji te man jënguma loola nga kii ko waaye képp bépp jullit daal bu mën a wax baat yi war na ko mën a sax incha allah mu wax ko da ngay gis ay tooxi doon yu bari am nag ni ku bëgg a tuub ñaan nañ xaar ba àjjuma waaw bu fi faatoo nag loolu daa wóor loolu deesu ko def ak nañ xaar diw imam diw nañ xaar sëñ diw déedéet tuub deesu ci xaar kenn waaw nañ xaar ba sëñ bi ñëw fi ñu yóbbu ko fi déedéet na tuub rek bu tuubee ba noppi ñu ne ko kii kat tuubal nañ ko waaw xam naa comme ñëw nga moo tax ñu indiwaat ko su nga gën koo yeesal rek gën koo leeral farati gën koo leeral nangam noonu la ñuy def waaye deesul xaar kenn ci ku bëgg a tuub هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا رسول الله والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب lépp lu ci jub rek ci suñ borom képp kese dong la lu ci dëng nag wax dëgg ci ñun ñii la ngàtt xam-xam ak doon jéem rek yàlla na yàlla jéggal ñu ko di ko dogal ngànd ci waram xam-xam yépp allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim